الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu ñëwaat ci seen darsu Laxdari ñu yemoon ci ngëneel yi war a commencé tey ci ngëneel yi foofu lañ yemoon wa tey gannaaw buñ jàngee lenn ci ay masalay njàpp tey ñu war a commencé fi nga xam ne moom mooy ngëneeli njàpp yi ñi ngi war a commencé wa fadailuhu aywa bismillah nee na wa fadailuhu ay ngëneelam moom njàpp at tasmiyatu mooy wax bismillah booy commencé nga wax bismillah bul neexam man nga wax bismillah wala nga wax bismillah rahmaani rahim egg sa rahmaani rahim nga mais lu gën a siiw mooy dañuy wax bismillah kese saa ñu egg ci rahmaani rahim utee nañ ci daal wasiwaaku ñaareel ba mooy socc moo tax mu ne wasiwaaku ak socc booy jàpp tamit bëgg nañ nga def socc comme ni ko yonentu daan defee nee na dañ koo sopp waaye am na ñu wax ne sunna la sax parce que yonentu sallallahu alayhi wasallam dalaan ko def taxoo ko te dañuy wax ne sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi daloon ko def ba pare digle ci yool bu bari nag wa azzama amrahu wa azzama qadrahu wa aksara ajrahu walam yadulla dalilun ala wujubihi mooy loo xam ne yonent bi taxoo na di ko def te wa xamal ne nit ñi ne lu màgg la xamal ne nit ñi ne lu bari yool la te moom daana ko def ñëpp ci kanam ñëpp ñi ko gis waaye nag amul dara lu tegtal ne nag dafa war waaw loolu mooy sunna ngëneel mooy loo xam ne def na ko ci lu dul mbooloo mooy daanaka def de mais owut kenn ci def ko waaw te wala sax même bu ko defee ci mbooloo mi waaye daanaka def waaye mooy safaanu li ñu wax léegi mooy nekkul loo xamante ni dafa wax ne dafa màggal mbiram wala wax lu bari yool la nangam xemam loo nit ñi te waaye nag daanaka def loolu mooy ngëneel léegi bu topp moom mooy wasiwaaku ak soccu balaa ngay jàpp nga koy def wala sax booy jàpp boo demee ba toll ci galandiku nga jàpp boo amee nga socc kon boo amee bant boo soccoo nga socc foofu sa bëñ ba mu set socc nag nekk na loo xam ne lu yonent fonkoon la te tamit lu bari njëriñ la léegi wax naa la sànq ne am na ñu wax ne sax xam nga ñun ngëneel la ñuy jàng moom socc ci la ko boole ci ngëneel yi wax naa la sànq nag am na ñu wax ne sax moom du ngëneel waaye sunna la ndax yonent sallallahu alayhi wasallam bokk na ci fonk gum fonkoon socc daf ne sax lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki inda kulli salaat am na ñu ne maa kulli salaat bu mu jumu yonent sallallahu alayhi wasallam ne bu fekkoon ragaluma lu diis sama xeet koloon ma digal leen soccu ci julli bu ne maanaam saa yu ñuy war a julli moom soccu dañ koy def ba pare balaa ñuy dem ci julli gi waaw kay yonent sallallahu alayhi wasallam li la wax waaye mu ne nag dama ragal loolu diis ci ñoom parce que damay ragal man bëgguma loo xam ne day diis sama xeet bi bu taxutoon lu ma ragal loolu koloon daa leen digga ñiy soccu ànd ak bépp julli ànd ak kulli salaat waaye nee na daa ragal loolu diis ñoom léegi nag lu tax muy wax loolu ndax julli ku nekk xam na ne fi ñu koy defee mooy barab bi ñu koy defee mooy jàkk ja te jàkk ja ay malaayika dañ fay teew te malaayika xet googu noonu xet gu bon da leen di déranger rawatina na boo yoree sa gémmiñ goo xam ne maaraditaal léeg-léeg nga gis ko gémmiñ yoo xam ne day am xet te malaayika yi loolu di leen lor te ku ne xam ne malaayika yi dañuy teew ci jàkk yi loolu tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne kolonde moo wax gaa yi saa yu julli naree am moom maanaam nañ socc loolu tax am ñu ne kon sunna la te moom daana ko def te ni mu waxee nii daal moom dañu xam ne lii sunna la socc ay ngëneel yu bëree bëri ay njëriñ yu bëree bëri dinaa si xuus tuuti dinaa si xaw a xaawaabal am na koo xam ne def na ko si ay bayti waaye dinaa wax li bayti yi wax rek jurul may jaar si bayti yi xam naa ba mu jeex waaw def na ko am na koo xam ne def na ko si ay bayti laay wax mu ngi toll si juróom-ñaari bayti mu njëkk mooy fawaidu siwaaki xamsata asar nee na fukk la ak juróom dégg nga léegi nag wax na si ne yurdil ilaha wa yuzilul xufara wa yunbitu sha'ra yajlul basara yurdil ilaha nee na soccu dalay may ngërmande yàlla boo koy def yàlla day kontaan ci yow wa yuzilul xufara nee na beneen bi sax moom day dañal ay pax léeg-léeg nga gis koo xamante ne bëñ mi day def ay pax day def ay nangam bu lekkee jën affaire yi dugg si fekk loolu yëpp daanaka gémmiñ gu salte moo koy waral gémmiñ gu salte ba bëñu nëpp def lu nekk ñàkk fonk socc rek ngay gis koo xamante ne léeg-léeg sax ñu bëri di jàmbat bëñu métti
maa yaakaar loolu sax bokk na si waxuma loolu la nag waaw waxuma loolu la waaye ñi yor ba ñuy métti yaakaar naa buñ fonkoon soccu dëgg-dëgg daal mën naa am du leen jot waaw nee na kon day dañal ay pax-paxi ma wayun bitu shaara nee na bokk na ci ngëneel li moom day saxal kawar booy soccu nii day defar sa kawar yajlul basara te day leeral bët ba tey waaw wayun bitu shaara yajlul basara waaw kon su boobaa dalay may bokk na ci li maye kawar moom soccu yasidu xizan day tax day neexal xel ba tey ci gàttal day neexal xel day tax nga mën a mokkal wayu tayyibul fama day tax day setal sa gémmiñ bu stop mu ne yu xassinul law na day defal sa tee koo xam ne day bëri li muy soccu neen day defal teeyam deram maanaam melokaanam day rafet wayan fil balxama day dindi balxam mooy xaqarndiku ngay gis koo xam ne fiyam day bëri ay xaqarndiku te loolu sa baaxul loolu am nañu ne day naqadil xel mooy koo xamante ne daa bëri ay xaqarndiku si kiyam si bëli gi te loolu booy soccu doo ko am da ngay dindi waaw kon wayen fil balxama am nañu ne sax day gaaw béjjooloo nit mooy xaqarndiku yu nekk si bëri gi nii waaw asaybu min sabaatin yati rijaala wa man yati lahu sabu lam yaman min al qadari soo demee nag bam ngay lim wax ne ko kaza min balxamin xuma yati bila nukari waqiila min balxamin yati bila nukari am nañu loolu léegi wa annahu bokk na si mooy muwaafiqun li sunna soccu si boom boo koy def rek topp sunna la xoolal maam bu si dara ni kutoon lu dul ne topp sunna rek danga ko war a def taxoo ko waxuma laa nag mu nekk sunna boo xam ne mu nekk sunna nag maam jamono bi nga soccu saa njëriñ yi yëpp topp sunna la kuy soccu moom mu ngi topp sunna nabiyuna li sunnati nabiyina waaw wa fiihi sadul te day dëgëral bëñ day dëgëral say siñ bihil malaikatul kiraamu tafraxu nee na malaayika yi dañ ci kontaane wax na dëgg waaw wax naa sànq ne de moom julli si jàkka ji lañ koy defee moo tax bëgg nañ balaa julli ngay socc comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ne maanaam su ma ragal toon mu diis sama xeet trop daa leen digal ñuy socc saa yu naree julli waaw kon nag day malaayka yi kuy socc dañ lay bëgg dañuy kontaan si yow bil malaaykatul kiraamu tafrax ndax doo am xeetu gémmiñ gu leen lor waaw wa annahu li jasadin mustaxihu te dalay may wér maanaam socc dafa baax ci santé ba tey day may nit wéru jëmm dégg nga ñaar yooyu malaayka yi dañ ciy bëgg parce que ñoom wax naa la xet gu bon da leen déranger encore wa annahu li jasadin musaxihu nee na day wéral dalay may wér yudakkirul ilaha fi xaalil mamaat bu stop mooy dalay fàttali yàlla ci jamono bi ngay dee day tax nga mën a fàttaliku yàlla ci jamonoy dee yasidu aydan fi salaatil xasanaat day tax day bëri sa yool ci julli maanaam ku julli ànd ak soccu ak ku julli saa soccu duñ bokk maanaam ki nga xam ne moo si boole soccu moom ko moom julleem gi mooy ëpp yool keneen ki daal waaw ku deful loolu kon yasidu aydan fi salaatil xasanaat kaza xuruju ruuhi aydan yashalu bihi nee na day tax timit day yombal génn ruuxu gi si jamono bi ngay dee day tax day yombal kuy soccu koo xam ne day soccu génn ruuxum day yomb wasa bihil xisaalu takmul foo la mate léegi nag juróom-ñetti njëriñ la wax fii ne ñoo nekk soccu xababal naa si nag xaw naa yàgg fii di si jéego lu baax kon dama bëggoon a andi rek li nga xam ne moom mooy njëriñu soccu bu baax a baax nit ñi xam ko ak tamit xamal nit ñi nu amee solo si diine ak ci jëmmu njëriñ yoo xam ne day dellu si sa diine ak njëriñ yoo xam ne day dellu si sa jëmmu yow te loolu boo fekkee dégg nga li ma wax xam nga ko léegi ñu jàllal si beneen gannaaw bu ñu waxee soccu wa zaidu ak aji dolleeku xalal xaslatil ula nusqa laxdar yëpp xalal darbatil ula la ñuy def waaye li wér mooy xalal xaslatil ula dégg nga nee na beneen bis toppaat di ngëneel muy bu ñetteel bi mooy li dolleeku si raxas bu njëkk bi ku nekk xam na ne cër yi mu lu mel ni ki loxo cëlmaay dañ ko di raxas ñetti yoon léegi gannaaw boo raxasee benn yoon nag ba mat la sa dolleekuwaat loolu ngëneel la waaw la sa dolleekuwaat loolu ngëneel la moo tax wa saayidu ak aji dolleeku alal xaslatil ula ci raxas bu njëkk bi bu fekkee ne raxas bu njëkk bi matutoon nag moom raxas bu ñaareel bi daa war a ñëw mu mat bu ñaareel bi ñëwee matul bu ñetteel bi daa war a ñëw mu mat kon fu ñu la waxee ne raxas bu ñaareel ak bu ñetteel ngëneel la mooy gannaaw bi nga xamee ne raxas nga ko
si raxas bu njëkk bi mu mat loxo bi lépp tooy kon su boobaa nga andi raxasu ñaareel ak nga andi raxasu ñetteel foofu ngëneel la fa leer na kon wa saayidu ak aji doole ko xalal xaslatil ula ci raxas bu njëkk bi fil waji ci cëlmaay wala yedeen ak ñaar loxo mu ngi noonu sooy raxas sa cëlmaay ak raxas sa ñaar loxo nga raxas ko ñetti yoon xamal ne ñaari mujj yi ngëneel lañu su fekkee ne ban si bu njëkk ba dajoon na lépp tooyoon na kon ñaari si toppaat ngëneel la wal bidaayatu ak tàmbalee mooy bu ñeenteel bi gannaaw mi waxee wax bismillah socc ak raxasu ñaareel ba bu ñetteel bi yooyu yëpp ngëneel la mu ne wal bidaayatu ak tàmbalee bi mu xaddami rasi ci kanamu bopp bi mooy njëlbeenu bopp bi booy jàpp soo yeggee ba si masa bopp bul dalee sa ndongo da ngay dalee si commencement bi loolu mooy si jëbi loolu ba tey bokk na ci ngëneel yi boo defoon leneen nit baax na boo masaayee nu la neex baax na ba bopp bi yëpp daj daal baax na waaye li gën la ñuy wax ñun wal bidaayatu ak tàmbale bi mu xaddami rasi ci njëlbenn bopp bi mooy ci commencement bopp bi kanam bopp bi wa tartibu sunna ni ak toftale sunna yi waxoon nañ toftale farata yi ñu ne loolu sunna la woon toftale farata yi nag lu mu si na mooy farata yii nii comme boo commencé cëlmaay boo gannaaw bi nga raxas sa loxo ñetti yoon nga raxas sa cëlmaay jàll si loxo jàll si masa bopp toftale googu noonu comme ni ko yàlla waxee maanaam ni ko yàlla tuddee ci alquran bu ko jaawale li njëkkoon na njëkk xam nga yàlla dafa ne faxsilu isa qumtum ila salaa faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila al ka'bayn yaa ngi seetlu nee na bu leen jugee jëm julli faxsilu wujuhakum raxas leen cëlmaay wa aydiyakum ila al marafiqi ak seen loxo raxas leen ko ba si ñaari ba si conc ya wamsaxu bi ruusikum ngeen masaa seen bopp wa arjulakum ila al ka'bayn léegi nag li yàlla njëkk tudd na jiitu cëlmaay la njëkk tudd bul njëkkee cëlmaay si leneen du lu si tegaat waaye dégg la marafiq mooy loxo gannaaw gi mu wax fam soxo bi ruusiku mooy bopp wa arju ila ka'bayni kon booy jàpp fexeel yooyu noonu na toppalante comme noonu toftale farata yi donte nag léeg-léeg am yooyu dugal si diggante bi comme su misa boo masaa bopp ba pare xam nga da nga si teg masaa nopp foofu sunna la waaye nag xalaa kulli xaal moom li mën a xew mooy farata bi mooy bopp moom nga njëkk si càmmooy waaw moom nga njëkkee kon ci loxo ci tànk waaw bopp moom nga njëkkee ci tànk maanaam boo masaa bopp ba pare ñëw ne directement da ngay dem ci tànk waaye da nga si teg nopp foofu da ngay masaa nopp après doo ko dem ci tànk loolu nag am na loo dugal seen diggante waaye nag loolu ba tey yàqut toftale bi mooy li njëkkee nga ko muy bopp moom moo njëkkoon gannaaw gi nga teg si tànk moo si toppaat kon li njëkk yàlla njëkkoon tudd njëkkee kooku mooy fam saxu bi ruusikum doog wax lan wa arjulakum dégg nga loolu moo doon toftale farata yi sa darsu ba li passé laa wax waaw mu ne woon loolu sunna la toftale farata yi kon bul def njëkkee loo xam ne yàlla njëkkee wutoon ko ñaareel ba fii ñu wax tartibu sunna yi mooy toftale sunna yi comme sunna yi ma wax gannaaw boo raxas sa loxo ñetti yoon sunna la nga daal di galaxndiku daal di def suraxndiku nim toppalantee noonu nga toppalantee kooku loolu sunna la waaw am na sunna boo xamante ni nag dafa dem ba si kanam mu doog a ñëw boobu tamit soo ñëwee nga àndila ko boobu mooy aw maama yi jëpp comme ni ko doon mursid di waxee muy nopp bi moom dafa dem nekk si diggante ñaari farat mooy gannaaw bi nga masaa bopp delloo masaa bopp ba pare nga def foofu nopp waaw boobu tamit boobu moom tamit foofu nga xëy bàyyi ndax noonu la toppalantee kon loolu mooy wa tartibu sunna ni waaw ndax kii moo njëkk si sunna yi raxas sa loxo ñetti yoon galaxndiku topp si suraxndiku topp si noonu lañ toppalantee léegi nag gannaaw gi da nga dugal ay farata mooy da nga def raxas sa cëlmaay def li nga xam ne moom mooy raxas say ñaari loxo jàll si masa bopp xam nga loolu ay farata la gannaaw gi nag nga doog a dem ci masa nopp nag moo war a mujj kon waroo koo jiital après daal di ñëw si galaxndiku suraxndiku déera niñ toppalantee noonu na nga ko toppalantee comprendre nga même bu dee tamit si farata yi noonu la woon niñ toppalantee na nga ko toppalantee waaw donte nag seen diggante mën nga saa dugal benn sunna waaye ala kulli haal maanaam raxas loxo bu ko raxas tànk mukk jiitu waaw raxas cëlmaay bu ko raxas loxo mukk jiitu loolu rek mooy toftalante bi comme ni ko yàlla waxee wa qillatul maay ak néewu ndox xalaa du si kaw cëri mooy boo jàpp nga fexe bul yàqu ndox daal waaw defal lu yem rek ndax lislaam bëggul yàq kon su boobaa néewu ndox nag waxuñ la ne ndox mi nii lay toll déedéet parce que néew na ñëpp ñoo bokk lu leen mën a jàpp
am na koo xam ne mën naa jàpp si lii ndox mu néew am na koo xam ne boo ko joxoon satla ndox fekk jeexut moom daanaka satla ndox lay jàpp am na koo xam ne boo joxee kaasu ndox daanaka mën na saa jàpp léegi nag ku nekk lu tolloog li nga mën a jàppoo rek jàppoo loolu waaye bul yàq def loo xamante nii mënoon nga saa jàpp ñaari yoon nga jàpp si benn yoon wala mënoon nga saa jàpp ñetti yoon nga jàpp si benn yoon loolu rek la si nam waaye waxul leneen ndox mi nii la war a toll déedéet loolu amul parce que nit ñi bokkuñu nit ñi lu leen mën a jàpp moo tax aywa moo tax mu ne wa qillatul maa ak néew ndox alama du ci cër wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor mooy njëkkee ndeyjoor ala yusra càmmooy cër yi nga xam ne ñaar lañ ci njàpp bi ndeyjoor moom mooy njëkkee toog a teg bu càmmooy cër yi nga xam ne ñaar lañ nag bokk na si mooy loxo ñaar la nga si am tànk ñaar nga si am te yooyu yëpp dañ leen di raxas bu si jàpp booy jàpp da nga leen si boole kon nag sa loxo ndeyjoor nga jiitu waaye tamit sa tànk ndeyjoor nga jiitu moo tax man wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor ala yusra càmmooy bu fekkee nopp tamit am nga si ñaar waaye moom dañ leen di boole def daanaka waaw ñoom ñaar ñëpp ngay boole def wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor ala yusra càmmooy way jibu dana war nag taxliilu asaabi al yadayni maanaam xalil baaraami ñaar loxo yi diggante baaraami noonu nga raxas ko ba mu set dugal sa loxo kii ko diggante baaraami loolu mooy xalil nee na loolu dafa war way jibu taxliilu asaabi al yadayni xalil baaraami ñaar loxo yi nga ne ko ñaari tànk yi nag booy jàpp da nga koy xalil war a dugal sa baaraam si diggante baaraam yi raxas mu set mu ne wistahabu def na ko sopp nag fi asaabi rijlayni ci baaraami ñaari tànk yi baaraami ñaari tànk yi pour nga xalil ko loolu moom luñ sopp rek su la neexee nga ñëw raxas kaw gi noonu dem sa yoon waaw fee daf see waree moom mooy booy raxas sa loxo nga xalil baaraam ñaari loxo yi bu baax diggante baaraam yi nga raxas ko mu set bu fekkee ci tànk la nag moom sopp nañ ko si rek way jibu dana war nag taxlilu lixiyati xalil sikkiñ alxafifatu ba aji woyof fil wudu yi ci njàpp bu fekkee sa sikkiñ bi sëqut bu baax nga xam ne sikkiñ bu woyof la nii bu ndaw nii rek nee na boobu booy jàpp bëgg nañ nga xalil ko mooy nga teg sa loxo bu baax jonj ko ndox mi egg sa biir sa der ba waaw parce que am na nooy sëlmoo rek bàyyi noonu booy laxas sëlmaa yi ndox mi si kaw gi noonu lay yem si kawar gi du dugg sa biir egg sa der bi léegi nag dañ bëgg nga jël ndox mi jonj ko bu baax ragg ko bu baax a baax nga xam ne der ba daal di tooy loolu nag sopp nañ ko booy jàpp nga def dafa war kon booy jàpp nga def noonu sa sikkiñ bi jonj ko bu baax mu tooy biir sikkiñ ba der ba mu yegg sa der ba waaw loolu sopp nañ ko si booy jàpp bu fekkee nag sikkiñ bu woyof bi la mooy sikkiñ boo xam ne sëqul bu baax moo la wax ne woye ji bu dana war taxlilu lixiyati xalil sikkiñ alxafifati ba aji woyof fil wudu yi ci njàpp duunal kasifati wala bu sëkk bu fekkee koo xam ne sikkiñam dafa sëkk moom kooku soppuñu si moom warut ci moom maanaam buy jàpp warut ci moom mu xalil sikkiñam waaw waaye sikkiñ mu ndaw nii nga xam ne ñoo xam ne seen sikkiñ daanaka sëqut nga xam ne boo xoolee nii mooy loolu moom booy jàpp da nga koy jonj mu tooy bu fekkee sikkiñ bu sëq bi la nag kooku warul fa moo la wax ne duunal kasifati leer na wajibu dana war taxlilu lixiyati xalil sikkiñ alxafifati ba aji woyof fil wudu yi ci njàpp duunal kasifati way bu fëtt bi mais nag lii teqali bi yaa ngi bàyyi xel bu baax daf ne bu fekkee ne da ngay jàpp te sikkiñ bi nekkul sikkiñ bu sëq boobu kon su boobaa fexeel ndox mi yegg sa biir jonj ko bu baax mu tooy deru sikkiñ ba fa kawar ga sax muy der ba daal di tooy nee na loolu nag sikkiñ bu ndaw lañ ko wax sikkiñ boo xam ne fëttut waaye sikkiñ bu fëtt bu baax a baax kooku moom mën na raxas masa kaw gi noonu rek garaawul waaye loolu nag si njàpp la bu fekkee ci sangu la moom ala kulli xaal amul sikkiñ bu sëq ak sikkiñ bu sëqut yëpp ci yem moom da nga koy jonj moom tooy xepp bu fekkee ci sangu la léegi loolu si lay ñëw nii moo tax mu ne wajibu dana war taxliluha xalil ko fil xusli ci sangu walaw kaana donte nekk na kasifatan dee ji fëtt mu ne xalil sikkiñ moom dafa war ci sangu donte sa sikkiñ bu fëtt la est-ce que yaa ngi seetlu ñaari teqal yi bu fekkee si njàpp la sikkiñ boo xam ne sëqut bu baax nga xam ne sikkiñ bu woyof la nii rek ndaw boobu moom dañ wax ne nga jonj ko mu tooy bu fekkee sikkiñ bu fëtt bi la mën nga masaa kaw gi noonu comme ne masaaye bopp léegi nag bu dee sangu la ñaari pësi yam moom da ngay jonj ba mu tooy xepp waaw bu dee sangu la moo tax mu ne wajib dana war taxliluha xalil ko fil xusli sangu walaw kaana donte nekk na kasifatan di aji fëtt wajib dana war taxliluha xalil ko moom sikkiñ fil xusli sangu sikkiñ moom bu dee ci sangaal farata sangu nag waxut seen sangu yii de comme sangu toog nii la dem sangu de dégg nga waaye suñu wax sangu suñu jàngale diine wax sangu moom loolu lañ ci namm dégg nga suñu jàngale diine bu ñu waxee sangu rek loolu la ko mooy sangaal farata kon wajib dana war taxliluha xalil ko moom sikkiñ
moom sikkiñ bu fëtt boobu filxul moom sikkiñ rek waaw sikkiñ dafa war nga xali ko filxuli sangu walaw kaana doon nekk na kasifan di aji fëtt sangu moom yëpp si am daa war a tooy xep ok jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir